بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله واصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم عين الحق حق وارزقنا اتباعه وعين الباطل باطل وارزقنا اجتنابه ولا تجعله ملتبس علينا فندل وجعلنا للمتقين إماما. ginnaaw ba ñu sante sunu borom subhanahu wa taala di julli ci sangu sang yi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu di leen ziyaara di ñaan buur bi yàlla mu defal ñu jàmmi aduna ak yu àllaaxira defal ko képp kuy julit di ñaan azza wa jalla jalla jalaaluhu mu jéggal ñu suñuy bàkkaar te musal ñu suñu ayu bakkan ak suñu ñaaw teefu jëf. mbokk yi tey ñu war a jël xadis abi hurayra ngeen ànd ci ak seen mbokk Ceerno Sow ibnu Usmaan Demba rahimahullahu taala ci njàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. tey suñu xadis bi daf ñuy waxtaanal ku fàtte ci weeru koor nga juubu, ku fàtte nga lekk walla nga naan ci weeru koor lan mooy ateem. an abi hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man aftara fi ramadan naasiyan képp koo xam ne danga juubu, koo xam ne danga fàtte nga dog ci weeru koor fala qadaa alayhi wala kaffaara kooku de du fay bés boobu waaye tamit du kaffaara. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne koo xam ne daa fàtte, koo xam ne daa juum, koo xam ne daa juubu lekk walla mu naan ci bëccëgu weeru koor kooku du fay bés ba te du kaffaara. ñu gis ne xéewalu yàlla bi mu ñu defal mu nekk ab ñeewantal jóge ci moom borom bi subhaanahu wa taala ndax yàlla du jàppee jullit bi lu mu fàtte. yàlla ko wax ci alquran rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtaana. borom bi yàlla boo ñu jàppee lu ñu fàtte wala lu ñu juum. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bañ ko waxee yàlla dafa ne waaw naam. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla yëkkati na xalima buy bind bàkkaar ci ñett ñi: ku juum walla ku fàtte walla koo xam ne dañ koo forcé. kon soo juumee ci koor dangay continuer bëccëg bi waaye après doo fay te doo kaffaara. doonte am na yeneen téere yuy wax dangay fay bés boobu waaye li gën a wër te tegu ci ay tegtal mooy doo fay.
di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu suñu jaamu yàlla mu nangul ñu suñu koor te jéggal ñu suñu rëcc-rëcc kattanal ñu mën a yeggale koor gi ci koom ni mu ko neexee haza wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima